الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي واجعل كلامي راشدا ومرشدا فكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ñu seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu mboolem kilifa diine yi di ñaanal Cheikh Salih Touré suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér barki Cheikhul Khadim mbokk yi nag ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ginnaaw nuyoo beeg ziar bi nag weeru màgg yi nga xamante ne bii moom la ñu nekk di leen ndokkeel ci weeru rajab gi ñu génn muy weeru Shaabaan muy weeru rëy rëy di weeru màgg incha allah ñu fas yéene séq yéen mu waxtaan mu doon laayante biir mu mel ni weer wi boo demee ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni rajab shahrullahi sha'ban shahri wa ramadan shahru ummati waxoon ni rajab mooy weeru yàlla sha'ban man muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama weer waaye ramadan nag mooy weeru sama xeet wi mu mel ni ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu sunu borom wax na fadlu sha'ban ala sa'iri shuhuri ka fadli ala sa'iri anbiya yonent bi moo wax ni ngëneelu weeru Shaabaan boo ko bëggee xam mooy man ni ma gëne yonent yi ni ñuy al anbiya mooy ñuy solo ni ma leen gëne rek neen noonu la Shaabaan gëne yeneen weer yi waaye ba fadlu ramadaan ala saa'iri shuhuri ka fadli taala ala ibadihi weeru koor it ni yàlla sunu borom gëne jaamam yépp ni la weeru koor gëne yeneen weer yi kon gis nga weeru Shaabaan kon yonent bi lim ci wax mu doon weeru rëy ñu nettali sax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yasuumu Shaabaan kulluhu dafa daan woor weeru Shaabaan gi yëpp ndax yarfa'ullaahu a'maalal ibaad kullaha fi haadha shahri boo ko waxee mu ne yàlla kat dafa yëkkati jëfi jaam bi ba jëfi jaam bi yëpp ci weer wi nga xam te ne dafa nekk ci nekk daan wax ne saxaaba yi sax hal tadruuna lima summiya Shaabaan ndax xam ngeen lan moo tax weer wi ñu tuddee ko Shaabaan baat bi xaw naa génne ci nit ku regg Shaabaan mooy nit ku lu regg bu ko defee saxaaba yi xaalu yaa rasulallahi aw xaalu allah wa rasuluhu a'lam yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën a xam mu ne leen li annahu yatashaabu fihi al xayrul kasiir ndax weer wi nee na yiwu bari daf cay regg yàlla dafay yëggal yow kon mbokk mi yow yàlla may ngay dund ba fekkee weeru Shaabaan yàlla sunu borom may na lu rëy rëy xanaa wax ni weeru Shaabaan moom dafa ñëw rajab li tathiiril badan weeru rajab dafa ñëw ngir laabal yaramu doomu aadama Shaabaan li tathiiril qalb weeru Shaabaan nag dafay ñëw ngir laabal sa xol wa ramadan tathiiru ruux weeru koor nag boo ci duggee dafay laabal sa ruux kon gis nga ñetti weer yi ni mu toftaloo rajab Shaabaan ramadan weeru rajab dafay laabal jëmmi doomu aadama weeru Shaabaan dafay laabal xolum doomu aadama muy weer yu ñu nag wa ramadan tathiiru ruux ramadan nag moom dafay laabal ruuxu doomu aadama kon mu nekk lu am solo waaye mbokk yi weer yi bari na ñu ciy woor bu ko defee ñu xam ne ñi lu am solo la soo demee ca Masaalikul Jinaan da nga fekk Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar waxoon na bis yi baax a woor waxoon na wa kahzu zil qa'dati ya Sha'baana mooy fukki fan ak juróom ci weeru Shaabaan bis la boo xamante ne bii bis bu am gën dañ koy woor mel ni loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali sax man saama salaasa ayyaamin min awwali Shaabaan wa salaasa min awsatihi wa salaasa min al-aaxiri kataballaahu lahu sawaaba 70 nabiyyan wa kaana kaman abadallaahu taala mooy nee na képp ku woor ñetti fan yi njëkk ci weeru Shaabaan nga dem ba ci digg Shaabaan nga woor fa ñetti weer waaye nga woor fan yi mujj Shaabaan mooy weer ñetti fukk lay nag fukk yu njëkk yi nee na ko ci woor ñetti fan dem ba ci digg ba fukk yi ci digg ba nga woor ca ñetti fan fukk ya nga xam ne moom mujj nga woor ca ñetti fan loo ca am mu ne kataballaahu lahu sawaaba 70 nabiyyan yàlla sunu borom dana la bindal yoolub juróom-ñaar fukk ci ay ñu solo ay yonent wa kaana kama abadallahu taala kooki dafa mel ni ku jaamu yàlla 70 aman juróom-ñaar fukki at yoo xamante ni bi danga ko jaamu yàlla te it nag wa in maata fii tilka sana maata shahidan
bu fekkente ni dafa faat nag ci at moomu sax mu doon defee loola nii dafa mel ni dafa wàcc liggéey ci kon nekk nii dafa maam koo xamante ni bii dafa shahid kon weer wi mbokk mi weer bu màgg la weer bu am solo la waaye gis nga yonent bi ba tey dañul mukk dañu nettali Shaabaan mu ne man azzama Shaabaana wa taqallahu taala wa amala bi taatihi wa amsaka nafsahu anil maasiyati gafarallahu zunubahu wa amanahu min kulli ma yakunu fi tilka sana min al balaaya wal awraad kullaha mu daal ni képp koo xamante ni bii da ngay màggal weeru Shaabaan mooy dangaa fonk weer wi di ci jaamu yàlla nga def ko di màggal weer wi ngir ragal yàlla ak topp yàlla nga jàpp sa bopp defoo ci benn mooy yàlla nee na yàlla jéggala sa bàkkaar yëpp ba pare yàlla sunu borom dana aar ci at mi nga nekk bépp balaa bu ci nekk sunu borom dana ci aar bépp feebar boo xam ne nekk na ci bi sunu borom dana ci aar kon mbokk mi ñu ngi ci at moo xamante ni bii atum coronavirus la ñu nekk ci 2020 muy Shaabaan ñu dugg biir waa Shaabaan kon ni dafa mel ni solution nga ngir julli yëpp war a ñëw ci weeru Shaabaan kon mu mel ni xam naa ni incha allah ñu war a leen di ñëwoon nag ci xew-xew yi nga xamante ni bii mu am Shaabaan ñu julli liñ jëkk am mooy suñu xibla yàlla suñu borom soppi suñu penku def ko muy xibla ñu ngi koy amee ci biir Shaabaan ku ne xam nañu ku ko wax Cheikh Mouhamadou Moustapha naa wax nañu ni ci Shaabaan googu gi nga xamante ni mooy ñetti fanu Shaabaan mooy ñetti fanu baraxlu wax nañ ni moo doon dëppoo ak feeñu jamono ku ne xam na Serigne Massamba ak Cheikh Ahmadou Bamba ñaar fukki fan ak juróom ñaar mooy kësu Shaabaan ci la feeñoon moom Serigne Massamba moo mel ne Cheikh Mamadou Fadal sax ku ko wax Shaabaan ndax bu ñu nee kësu Rajab la feeñ kon bis bi ñu koy wutal aw tur ci biir Shaabaan lay dugg loolu lépp delluwaat ci Cheikh Mamadou Fadal waaye mu mel nii ku wax Shaabaan sa xel dem ci maam Thierno Ibra Faati Ndaamal Daar borom Daaru Moxti ci ñaar fukki fan ak ñett lañu wax ni la feeñ ci Shaabaan waaye nga gis nag ni ca nisu Shaabaan nga sax nag ndeysaan ca la daje woon nag waayam ja Cheikh Ahmadou Bamba magam ja mu jóge woon ci géej ga mu delloo ko liggéey bi nga xamante ni moom lañ ko dénkoon kon daal mbokk yi mu mel ni loolu rek la ñu indiloon tey mu jëm ci weeru Shaabaan kon yàlla na suñu borom def ñu muurloo weer wi incha allah xam naa ñu ñëwaat léegi ci laytu Shaabaan mi nga xamante ne la màgget asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.